صل يا ربنا وسلما على ما هو للخلق رحمة وشفاء نانا لا تقل جانب النبي مداما حين مست منهم الأسواء كل أمر ناب النبي فالشير دات فيه محمودة ورخاء لو يمس الندار هون من النار ريلا مختير للندار السلاء léegi ma ngi ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam roy gim royoon yonent yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon ndax yàlla wax na ko ne yonent yi la jiitu woon saboote nañ leen def nañ leen ak lor gu nekk waaye muñ nañ ko léegi nag roy gim leen roy ci topp seen jeexit yooyu ak muñ gin muñoon ci jikko yooyu lay wax mu ne waxoon na la ci darsu bu weesu juróom yi nga xam ne ñoo ko gënoon a sonal ñoo ko gënoon a yejji fi yàlla mujj ak ñoom wax na itam juróom yi nga xam ne ñoom ñoo ak waxoon na itam téere bi nga xam ne bindoon nañ ko ñoom waa Quraysh pour gàddaay Banu Haasim ak Banul Mutalab dootuñ jëflanteeg leen téere bi bind nañ ko d'accord ci loolu embargo leen ki ko bindoon waxoon nañu ne ki ko bind turam moom mooy Mansour ibnu Higramata bi mu bindee téere ba rek loxo ba dafa lajj waxoon na juróom yi nga xam ne itam ñoo jëfoon jëf ju baax ja pour tekki téere boobule léegi nag tey mu jàll ci darsu bi nga xam ne yonent bi roy na ko yonent yi ko jiitoon mu ne laata xal bul jortu jaani ba nabi ci wàllu yonent bi mu daa man lor xii na masatu bi mu koy laal min hum ci ñoom al aswaaw métit ya maanaam métital ya yéen ko doon façon yi yu bon yéen ko doon def bul yaakaar ne xam na dara lu ci lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax kat kullu amrin bépp mbir naa ba boobu jot na annabi yi na yonent yi fa siddatu tar ga fii ci mbir ma mahmudatu luñ sant la war raqaaw taag yomb la bépp mbir boo xam ne jot na yonent yi ak mujjam luñ sant la te luy yomb ci moom lay doon ndax kattana ruuxu li ko yàlla jox ak muñ gi mu koy jox du ko jox menn mbindeef ci àdduna ndax fa leen di jox ruuxu goo xam ne ruuxu gu day noonu mus sa wàcc ci àdduna mu ne law yamassu su léegi nag mu jegeelal la misaal mi lor gin koy lor mu ne dara laalu ko ci loolu doo ko mën a dégg mu jegeelal la ko pour nga mën koo dégg mu ne law yamassu su fekkoon ne dana laal annu daaru urus xoonun doyadi mel néeri ci safara la maxtiira du tànnaleef li nu daari neel urus asilaawu lakk ga xam nga urus nit dina ko jël daal di ko yóbbul tëgg ba daal di ko jël daal di ko lakk ruyalaat ko defaat ko muy urus boo xam ne dafay gën a rafet gënu koo taaral su fekkoon ne lakk jox gi nga koy jox tëgg bi mu di koy lakk day wàññi dara jaam wala day tax mu gën a ñaaw kon bu boobaa doo tànn loolu kon nag yàlla yonent yi ak wali yooyu li tax muy baxi léeg-léeg ak lor di leen dal lor gi da leen di kowel da leen di gën a jegeel yàlla te day yokk seeni maqaama looloo tax léeg-léeg yàlla di bay lor di jëm si yonentam yi ak wali yooyu dégg nga waaye su fekkoon ne dafa am lu mu leen di wàññi rek konoon yàlla du ko def ndax ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo ko xuutu ci kaw suuf dégg nga de léegi mu wax nag ci loo xam ne ci ay mujjisaatam la bokk moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne kam yadin bëri na loxo lor xan na bii ci yonentam bi kafaa bu fekk na ko allahu yàlla wa fil xalqi te fekk nekk na ca yéeféer ga kasartun ak bëri wa tiraawun ak njàmbaar ak ñeme bëri na loxo lor lu jëm si yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla fekkal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba loola du àgg ci moom te fekk booba kat yéeféer yi bëri nañ bëri goo xam ne ñemee nañ te jàmbaar goo xam ne lu nekk mën nañ ko waaye seen pexe yëpp yàlla musal nañ ko isdaha fàttalikul ba muy xootee wax doo moom dong alxibaara jaam ñi wa am sa gonte na mujj na min hu ca xootee ba fii kulli muxalatin ci bépp nagu bët ak saawun ay laas jamono yi muy xootee moom kenn dong nga xam ne boobu moom moo gëmoon boppam amul kenn ku ko doon dimbalee yàlla moom moo ko doon fegal lor yooye ba mujj na ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon fexel seen men fexe tabul maanaam bul seeni bët mudde noonu laas xam ma yitte woon na xaw mun aw nit bi xal lii ci ak rayam fa aba bañ asay fu jaasi jë ba faa an ngir matal kóllëre ba faa ati dellu gannaaw asafraawu gembaraay ya am na ay nit yu yitte woon ak rayam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaasi jëm yore woon mu daal di ñëw ba jub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaasi ja daal di mu tiit ba jaasi ja daal di ko wadd booba jaasi ja moom moo bañ ngir matal kóllëre gi nga xam ne kóllërante woon nañ ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci amul alamu sar ba nga xam ne dara xewagut dégg nga booba yonente bi donc moom moo xamoon la naroon a xam nag te nar a baxee koo ci yonente yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam booba yàlla dafa dajale lépp
daal di kóllëranteeg ñoom leen bu ñëwee da ngeen ko da ngeen ko gëm te da ngeen ko màggal kóllëre googa ci xaala mu sari nag moom la jaasi ji fàttali ba matal kóllëre waaye na waaja nangu xoon su ko jaasi ja nangoo xoon konoon musiba am keroog loolu xawras moo ko def ci xadeb saatul anmar wa faati dellu gannaaw it assabraawu gembaraayu Abu Jahl benn suur ñu mun a yonent baa ngi julli ci kaaba gi mu daal dina yonent nag julleem ya bëri yii nag ma ngi ciy bëgg a sonal nit ñi tey danaa ko fekk fee mu sujjóot rek ma jël la bi xeer dóor ko ci boppam bi mu daal di faat ñu noppalu ci awaayam ba mu jëlee xeer wa ñëw jub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek dégg nga daal di tiit daal di daw ndekete boobu kuyel gëlëm moom Jibril moo ko feeñu waaye benn kuyel gëlëm bu mag mu ne mu ñëw tim yonent bi xàcc doj bi bëgg koo sànni rek mu ne gëlëm gi daal di ŋax gëlëm benn tuñam suuf mi ma ngi tegee ci suuf tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuñum koo maa ngi ci asamaan ma gémmin gaa ngi génnee safar mu daal di tiit daw dem néegam daal di tëdd daal di sangu ba ko gaayam ya nekkoon ci penc ma daal dina suñu waaji jabar nañ ko rek dem na mu daal di tëdd ñetti fan dégg nga lox gi taxe dañ ci moom gaa yi daal di ko laaj mu ne li ma gis bàyyi ko ci milieu keneen ku ko gisoon it ni ma def ngay def rek loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne kuyel gëlëm loolu mu gis Jibril la su ma jegee woon rek dafa koy lekk moo tax mu ne wa Abu Jahl dellu na gannaaw fa ko xatif ci wa faati sawraw wa Abu Jahl tamit dellu na gannaaw israa ba mu gisee xunu xal faali doq kuyel gëlëm ga ilayhi jëm si ci moom ka annahu mu mel ni moom kuy la xan xawun piccam xan xawu la ak ngirax la dégg nga waxta daaw fayloo na ko annabi yonent bi daynal araasi yi botab ko jeg araasi yëg waxat saa ñaaw na bayhu ak jaayam moom Abu Jahl wa saraaw akam njëndam Abu Jahl moo bon ni muy jaayante ak ni muy jëndante jaayante moo xam ne ngay wax na yow sanga nga kay ñëw di jaay nga lépp ci moom ne ko bés sangam ñëwal danaa la fay mu ñëw nga ne ko man maay sangam Makka man kenn du ma fayeeku daal di ko néewal doole moom araasi moomu nag bi mu ñëw nag bëgg koo fayeeku Abu Jahl ne du ko fay mu ñëw ci gaa yi toog ci penc mi moonu morom mi Abu Jahl mi ñoom Umayya toog gaa yooyu daal ñoom Walid ibnu Muqayriyat ak Uqbatu ibnu Abi Mu'ayt ñu demee noonu mu daal dina wax leen ci seen waa ji mu fay ma sama bor bi dama doon jaay samay gëlëm man teefanke laa gëlëm laay jaay xaw ma dara ci loolu laa yaakaar mu ne nag moom mooy sangam Makka kenn du ko fayeeku booba yeneen tàng ci safaa di julli ñu daal di ko joxoon ne ko demal ca waa jële moom rek moom yaakaar nañu moom man ci dara du koy saboote pour yonente bu ñëwee dimbalee si ko moom ñoom ñaar yëpp Abu Jahl def leen la bon bu mu jublee mu yonente mu ñëw wax ko daal dina ñëw waxal ma ci Abu Jahl waxal ko histoire bi nam demee yonente bi daal di ngëp ci loxoom ñoom ñaar ñu daal di ànd ñu romb penc ma daal dina bayil ba mu xàggaw ba mu fekk ko tey la leen di Abu Jahl di rey ñoom ñaar ñëpp ba yonente ñëw fëgg bunta bi koo kan la mu ne ko Muhammad ibnu Abdullah mu daal di Abu Jahl mer jóg ba daal di mbëkk xëdd bi daal di loo mu koy defee mu ne génn rek mu génn ba mu génnee daal di tijji rek ndeke kuyel gëlëm la lam gisoon keroog ba mu ko bëggee door xeeru loola moo ñëwaat xandaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw ci bunta bi tiimaat yonent bi mu daal di ko gisati mu daal di ne yonent ne ko damaa bëgg nga fay kii bor bi nga ko yore léegi rek Abu Jahl daal di gaawantu daal di ne ko léegi kay daal di dugg ci biir daal di hubbi waxandeem génnee mbuusam xaalis ñëw daal di jox waaje daal di ne ko kontel waaje daal di konte ba mu mat mu ne ko am ëpp na mu daal di ne waaw léegi demal dégg nga noonu la ko yonent sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw fayee ko bor arasi boobu mu ngi tudd Kaxlatu ibnu Hashim ibnu Arasin loolay tudd dégg nga moo tax mu ne waxta daaw fayloo na ko annabi yonent ba daynal arasi borib arasi ko waxat saa ñaaw na bay woo ak jaayam moom Abu Jahl wasaraaw akam njëndam wara a gis na moom Abu Jahl ne al Mustafa yonent bin tànn bi ataawu dikkal ne ko bi maa ca mbir ma nga xam ne lam yun ji musaleefut an na jaaw musal ga minu ci moom doonal wafaay walis matal borom gis na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andil na ko mbir moo xam ne dara mënu ko cee musal lu mooy mu fay bor bi mu bër rek huwa moom kuyel gëlëm gi maa mooy la nga xam ne xar raaw gis na ko min xablu ci njëkk kuyel gëlëm lim gisoon ci njëkk bi mu gëbee xeerlo moom la gisaat tey bi ko yonent bi ñëwalee ànd ak arasi yo lakin waaye maa yuhaddu deesut lim alxataaw ay ñaaw téef xalaa misli ci ku mel ni Abu Jahl loolu mu gisoon moom la gisaat waaye ku mel ni Abu Jahl ci ñàkk ngor ak ñàkk jom kenn munta lim ay ñaaw téefam ndax bu defee tey lii te amul jom bu ëllëgee fay defaat leneen mu ne wa ahaddat xaroona préparé na xamaalatul xatt bi xendukatu mattam fitna ma lan la xaroo lan la préparé alfixra tëngab doj aw doj
li ñuy wax féexru tëngab doj li tax ñu di ko wax aw doj la woo xam ne dafay xem ci tënk rek ni tënk tolloo nga xam ne man ko boo ko jëlee da nga ko mën a dank loolu moom mooy féexru bu arab waxee féexru mooy xeer bu xem noonu wa jaa at dikk na nag ka annaha mu mel ni moom war xaw pitaxam Mariama la mu mel ni am pitax maanaam ci gaaw bi mu ñëwee mooy keroog ba tabbat yadaa wàcce tabbat yadaa abii lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasaba sayaslaa naaran zaata lahabin wa imra'atuhu hammaalatal hattabi fii jiidihaa hablum min masadin léegi nag Abu Lahabin rek la xas yi doon xem Ummu Jamil bintu Harbin mooy soxnaam moom itam nag keroog ba tabbat yadaa wàcce xas ko ba xasaale soxnaam loolu nag daal di ko naqadi moom itam mu jël aw xeer rek ne ñëw fa koy ñëw fàdd ko ci boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom jigéen ab Abu Sufyaan Abu Sufyaan bintu Harbin ñoo bokk ndey ak baay léegi nag kii moom Abu Lahab nag moom bàyyi tax la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mook bàyyi yonent Abdullahi ñoo bokk ndey ak baay mu noonoo yonent bi moom Abu Lahab Ummu Jamil ànd ak jëkkër ji noonoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg la neex jëkkëram keroog ba tabbat yadaa wàccee nag mu daal dina tey nag laay ñëw rek daal di ko faat nag léegi mbir mi daal di jeex ba mu jëlee doj bi nag ñëw jubal si yonent bi fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngi toog ak Abubakar seen ko daal dina yonent bi jógal nga dem nga dugg ci biir ndax lem laa lor yonent bi daal dina kii gisuma sax bu ñëwee du ma gis mu ñëw tiim Abubakar di xul ne bu ma fekkoon sa waa ji tey doj bi laa koy dóor wax ba sonn daal di dem te kat yonentaa ngi toog di bu mu waxee ba pare daal di dem Abubakar daal dina gisul yonent daal dina déedéet gisuma ndànk lay gisee jant bëti koo xam ne dafa wanent bëti ko silmaxa wala ku wanent du mën a xool jant te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leer ak baatinam ji dafay tàppe ci ñi nga xam ne seeni xol danoo mucc seeni xol dañoo laab leeru yonent fa ci tàppe ba ñu mën a xam gëm yàlla am bëgg ko kooku nag xolam dafa silmaxa moom moo tax mënut a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam silmaxa xolam boobu ba mënut a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci baatin ba mën koo gëm silmaxa googu moom moo wàcce ba ci bëtam bi boobu moom mënut a gis yonent bi saayir bi sax far te nga wax bi li tax ñu tuddee ko xamaalatul xatta bi nag dégg nga moom moo daan xenu ay matt ak ay dégg ñëw di ko teg ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi muy jaar di jëm jàkka ji loolu kañ la mooy yow ma jaar bi mu dikkee xat baadaa ji mer taqulu ma ngay wax naan ayu xaalu ndax dees na wax al ijaawu ay saaga min ahmadu tukkee ci ahmad fii misle ci ku mel ni man ndax dees na wax ay saaga ak ŋàññi ak wax ju bon tukkee ci Muhammad ibnu Abdullah jëm si ci man di moom du ma ko muñal tey ma daal di ko tey laa koy faj waaye wata walla dëddu na wa maa raatu gisu ko bu su yéene ba men ay na tara naka lay gisee assamsu jant muxlatun bët xam yow wa daa gisil max déedéet bët bu sil max du gis jant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku sa xol laabut doo mën a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ma sàmmat ba tey bokk na ci fexeel yi nga xam ne ñoo ko doon fexeel yàlla di ko ci musal su ma sàmmat toppa tookee na loo neel ko al yahudiyatu yahud ba jigéen ba mooy Saynabu bintul Haris tooke na assaata gàtta ba wa kam yoon yu bëri saama toggoona al asqiya way texee di ya assix wata texee di ga way texee di daal saa yu nekk rek ci jëfi texee di ci la ñuy nekk dégg nga ñoom yahud itam comme way texee di lañ jamono ju nekk rek jëf ji texee di ak jëf ji lee texee di loo rek la ñuy jëf gis nga de fexeel nañ yonent yu bëri ba rey leen ñoo rey Sakariya ñoo rey Yaxya ñoom yahud ñoom ñoo doon fexeel yonent yàlla Iisa bëgg koo rey ba ne rey nañ ko sax waaye yàlla fen loo na leen ne reyuñ ko moom yàlla moom moo ko yëgati waaye yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam itam ñoom ñoo ko doon fexeel pour bëgg koo rey ñoom yahud kee si xeet gu yahud yàlla bind mooy yahud banu Israël moo tax seen histoire yàlla nettalu ko alquran nettalu ko wàllam yëpp yàlla nettalu ko ngir ñu xam seen mbon gi dégg nga yal na leen yàlla rëbb yonent ñu bëgg a fexeel yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour rey ko ba mu romb ba mu benn yonent dafa génn du tukki benn bés ànd ak ay saabaam ñu romb benn dëkk boo xam ne ay yahuutam seen ndaw suñuy wax Saynabu bintul Haris mu ne tey danaa ko ganale def ci ñam wi tooki dégg nga mu daal di dee bu ko lekkee daal di dee ñu noppalu ci aw xayam mu laajte lan la yonent gën a bëgg ñu ne ko lim gën a bëgg de moom mooy xeel ak mbëgg mu daal di jël togg ab gàttam daal di def ca xeel ba mu daal di ko feesal del ak tooke ba nga xam ne benn tib rek ku ko ci seex boo mootul ñibbi àllaaxir mu daal di ñëw ñu daal di ñëw mu daal di leen jegeel ne leen am leen lii hadiya la man maa leen ko jox ba yonent sallallahu alayhi wa sallam daal di tibbee rek nii daal di seex
alaata muy saqami gàtt bi daal di ne ko bul ma jàllalee ñoo def ci man tooke ñu maa tooke yàpp bi daal di wax loolu yonent sallallahu alayhi wasallam de saaba yi dindi leen seeni loxo gàtt bi dañ koo tooke mu daal di xoolu yahood yi ñu ñëw ñoom ñëpp mu daal di ne ndax ci gàtt bi da ngeen cee def tooke ñu ne ko waaw mu ne lu leen ci xiir lu leen ci xiir ba ngeen def ko ñu ne ñoo bëgg su fekkee ne dugaloo ab yonent da ngay fen rek xootalu ne ab yonent nga ngir bëgg daraja nga daal di dee ñu daal di noppalu ci coow la bëri li su fekkee ab yonent nga yàlla dana la ko xamal ñu daal di ko wax loolu yonent daal di leen baxal defu leen dara waaye nag fekk xam na benn waay bu ci jotee no lekk ku ñëw Bisru ibnul Barra moom dafa dee ca sens yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom itam seex gi mu ci sexoon taxoon na mu nampatalu ko xat ba nee nan xat mu nekk joggareem ji dafa daan yëngatu ba dafa koy nampatal ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam suur bi muy dee ma ngi doon wax ne lekk bi ma lekkoon ca seex gi ma sexoon ca gàtt bañ tooke woon ca Xaybar dañu di jànkuwanteeg man ba léegi dagg na sama mbuum xol gi maasalat ublutu Xaybar tu xaayu du nii attaqatat afur yi ba léegi dagg na sama mbuum xol gi dégg nga li tax nag loolu participer ci dee ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam gaa yi dañ ne yàlla dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn martaba boo xam ne martaba mat la du faat yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp martaba boo xam ne martaba mat la rek moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ko yëg ci ak dundam te sahid dafa bokk ci martabay mat mu yàlla bëgg nag yonent bi deexem di sahid daal di ci participer ale te képp koo xam ne da ngaa dee ci deexin koo xam ne ñu laa fexeel sahid la looloo tax loolu daal di participer ci deexam gi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag mu daal di baxal ndaw su fiyewu ko am na ñu ne nag baalu ko dafa ko jox mbokki Bisru ibnul Barra ñu daal di fayee ko ci moom waaye li gën a siiw mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ko baal parce que loolu moom moo gën a dëppoog jikko yonent bi moo tax mu ne fa asaaha siiwal na asiraawu wëq wa mooy xeel ba maa fii la ca nekk min sarrin ci tooke bi nut xin ci tudda ixfaawoo ak nëbboom ci saabu yooyu teewoon foofa moom tooke ibdaaw ak feeñ la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nga wax ixfaawoo ak nëbboom moom tooke ji ci saabu yooyu feeñoon toogoon foofu ibdaawun ak feeñ la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba bi xulqin ci sababu si jikko nag karimin jay aji mat min nabi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam tu xaasas du fa yaxonteeg bi juri haa ci jamam alxaj maa bu bàyyi ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam jikko ju mat ak tedd gi mu tedd mbaax gi mu baax ak ni ko yàlla bindee moom moo tax bu ko bàyyi ma daanee du fa yaxonteeg moom te xéeféer bàyyi ma la in hum illa kal anhaami bal hum adal léegi na ma ngi wax ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne man na baxal na fadlan ci ngëneel xalaa xawaasi na cawaasi loolu nga teg man na fadlan man na baxale na mooy man na xéewal na fadlan ci ngëneel xalaa xawaasi na ci giir xawaasin mooy giir ak xalimatu saadi iskaana bi mu nekkee la wooneel yonent bi sallallahu alayhi wasallam xabla saalika njëkk loolu fiim ci ñoon rabaawun ak yaru keroog ba mu xeex ak Saqiif ban jar leen ñoom ñëpp giir xawaasin ñu jàppaleen andi leen ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi wala xattee ci ñoom rey dégg nga jàpp seen xele yi nangu seen xalal yëpp bañ leen gaaree yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa fàttali na kat ñii ci ñoom la yarooxoon ñoom seen kilifa yëpp daal di ñëw ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ne ko benn dañoo bëgg nga baal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko benn nga jox nu suñ xalal yi ak suñ doom yi nga jox nu suñ doom yi ak suñ jigéen ñi te nga jël xalal ji wala nga jël xalal ji jox nu suñ doom yi ak suñ jigéen ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox leen seeni doom ak seeni jigéen jël xalal ji kese dégg nga mu ne loolu nag li tax mu def ko tam bu ko neexoon mu rey leen ñoom ñëpp ba pare jël xalal yi mu ne ngir yaru gi mu yaru woon ci seen biit wa ata andi na asab yu njar ga fii ci moom uxtura dayin mbokkam nampaale wadaha sippi na alkufru yéeféer ga xarraha darajaam wa sibaaw ak njafeel ga andi xaale na am mbokk moo xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo bokk nampaale asi ndaw ñii ne sayma ula tudda ñii ne samma ula tudda dégg nga mu ne nag yéeféer ya sippi woon nañ darajaam ndax jaam lañ ko deful ñi ko doon jar ci yoon sonal nañ ko sonal gu métti waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam defal na ko njëkk keroog bi mu xamee ne moog waajoo moog ndaw si ñoo bokk parce que ndaw si biñ ko jàppee dafa ne bu leen mu métital parce que man maag seen yonent bi ñun ñoo bokkoon namp ñu ne ko waxoo dëgg mu ñëw ci kanam yonent bi ne ko man maag yow bokk nañ namp ñoo bokkoon yaru ci alim yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko luy sa tegtal dégg nga mu daal di ne benn bés
man maa la magoon biñ ne nàmp benn bés ma laa boot nga dal di ma matt ci sama gannaaw bi yonent bi ne ko wax nga dëgg moo tax mu ne fa xabaaxaa may na ko birran baax te waxamati jortu na def na jortu na annaasu saaba ya bii ca mbaax ga an na ma sibaaw naka njar ga hidaawun jofal seeta la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ko may teral ko lool ba saaba yi dañoo yaakaar ne kay jéebéer yooyu ñëw ànd ak jéebéer bii ci njar gi dañoo andil yonent bi ab seeta xam naa yonent bi dañ ko may jabar dul te yëgun ko lii kay ëppale te kat ak njar dong lool basata lalal na al Mustafa yonent bi la neel ndaw sa min ri daay ci lambaay li nga xam ne moom la daan xoddoo moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la jël daal di ko lala ne ko toog ayu fadlin bépp nga neel xawaawu làq na ko saatara daay ridaawu boobale lambaay xaadat jékki na moom ndaw si fii ca lambaay ba wax ya moom sayidatu nisbati bu sangu jigéen ñi wa sayidaatu sanga ya fii ca lambaay bi imaamun ay jéebéer lañ yonent mu ne ndaw si jékki na ci lambaay googu yonent bi lala ko sallallahu alayhi wasallam mu ne keroog bi mu toogee ci lambaay bi yonent bi képp kuy jigéen ci àdduna moom mooy sa sang keroog ngir ngeneel li nga xam ne moo nekk ci lambaay gi mu toog fata na sax sellalal fii saati yi ci jëmm maanaam fiixlul fii saati yi ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa mahaani ak i maanam istimaan ci déglu sama way wi in xasta ndem jafee na min haa ci jëmma ji ittilaawun ak feeñ su fekkee ne bëgg ngaa gis jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jafee la mu ne na nga fiixlu léegi ci déglu sama way wi ak maanaam yi su ko defee da nga ci am lu saafara sa xol wam la i na nga fiti ku ak samha ak dégg wam la i na nga fitu na nga fitlu mooy na nga dicté wu ak samha ak dégg min maxaasina ci ay taar yum lihaa yooyu dana ko fiti alayka ci yow al insaadu saddaga wal insaawu ak créé xasida yi kullu wasfin bépp melo ibtadata bopp tàmbali nga lowoo neel ko bii ci yonent bi istawhaba sakkoo matal ibtidaawun tàmbali ga axbaaral fadli solo yi nga neel minhu ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bépp melo boo xam ne yaa ngi koy tàmbalee di way yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne tàmbalee mbaay mu ne foofu nga tàmbalee rek bu yeboo nga xeewalee fa nga xam ne mbooloo mi nga neel rek foofu nga tàmbalee matal na ko lan lañ tàmbalee woon darsu bi ci téere bu mooy kay fa tarxaa ci rañaan gi lañ ko tàmbalee mbooloo mi nga neel rek xamal ne loolu matal na ko bépp melokaan boo jël ci melo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg koo wax na nga xam ne mboolem ngëneelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam melokaan boobu nga tàmbalee ma ngi ci biir te mboolem melokaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i maanaam kenn mënu koo matal te benn boo jël rek loolaa ngi ci kon nag kenn mënu koo matal kon nag benn bi nga tàmbalee rek benn boobu moom mooy sa xemalukaay ndax benn bi lépp a ngi ci loolu la bëgg a wax dégg nga waaw yonent bi ay ngëneelam ak melal jëmmam bi kenn mënu ko moo tax benn melokaan boo jël ci moom xamal ne mboolem melokaanam yi ñu ngi xambee ci biir benn melokaan boobu kon melokaan bi nga tàmbalee xamal ne ci boobu nga xem ndax boobu lépp a ngi ci biiram dégg nga wax kullu wasin bépp melo loxoo ba neel yonentam ibtada boobu tàmbalee nga bii ci moom istahaba sakkoo matal axbaaral fadli soloy ngëneel yi minu ci moom ibtidaawun tàmbali gi sayyidun sanga la daf koo reexam attabassumu mooy muuñ wal mas yu dox alxuwaay naa ndànk la wa naw mu xoo nelawam ixfaaw nga mentu la mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sanga la boo xam ne ree ba kekku nga dégg baatam mustaham buy ree dafay muuñ rek waaye itam di dox di waaxu ba nga gis ba nga xam ne kii ku yàkkamti la loolu musta nekk ci moom ndax dox bu gaaw yàkkamti ñaar moom moo koy waral benn nga xemam dara wala nga raam loo ragal am ci loo jëm bañ mu faat la wala xam looy daw bañ mu dab la looloo tax ngay dox di gaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam du xemem du ragal moom moo tax buy dox ndànk lay doxee wanaw mu xoo nelam yu tam ixfaaw nga mentu la te bu xol bay nelaw bu bët yee nelaw it xol bi ma ngi xool moom moo tax nelawam du yàgg soo gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy nelaw nga bëgg gis muy jaamu yàlla bàyyi ne toogal tuuti léegi nga gis ko muy jaamu yàlla dégg nga moom nelaw tuuti jaamu yàlla tuuti rek waaye nelaw ba yandoor yonent bi sallallahu alayhi wasallam musu koo def dégg nga de bu sur yu waroon na nag balaa mu ñoo wax ne yonent bi nii la daan reexee nii la doon doxe ak nii la doon neere mu wax nu melaw jëmmam ji ba pare dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëmmal woon joo xam ne ju digg taxawaay la digg doomu taxawaay la duhut njool duhut ndaama loolu ba taxawee moom kenn bu taxawee moom kenn taxawaay ba day digg doomu waaye bu taxawee ci biir mbindee fi nag lu nit gudde moom moo lay gétt yaram la woo xam ne dafa jaxasoo xees bi dafa jaxasoo ak weex bàyyi ne li tax mu jaxasoo xeesaay bi jaxasoo ak weex mu ne arab ñi dëkk ci teeru ñoom xees ba weex moom mooy taar ci ñoom dégg ñi dëkk ci kaw ga nag xonq moom mooy taaru ci ñoom moo jaxasee ñaar yëpp ndax mu am taarab ñooñ kaw gi ak taarab ñooñ teeru mu ne loolu nag ci cëram yi feeñ ci yi nga xam ne jant bi ñu koy laal la dégg nga waaye nag cër yi nga xam ne moom bu solee ay yére dañuy nekk ci biir yére ba
mu ne loolu moom dafa weex tàll ni xatu xaalis mu ne ko borom bopp bi dafa rëyoon kawaram dafa sëq ay bëtam dañoo rëy bakkanam dafa jógoon pax ya dañoo yaatu ay noppam dañoo rëy dafa xamoon ay faas xam sikkiñ bu gudd dégg nga dënnam dafa jafaloo kawar ba ci jumbaxam ay loxom dañoo gudd ay tànkam dañoo gudd maanaam cër yu gudd la xamoon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay bañam dañoo sewante sore buy reelu mel ni melax dafay génnee ci biir dégg nga moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaqam dafa mel ni parfum loole moo di melaw jëmmam bi bu baree nag mu doog a wax ne buy nelaw dafay gëmmentu rek la buy dox ndànk lay doxee buy reyee dafay muñ nga daal di ne kon nag mooy la borom melokaan wu mel noonu moom wu neexee noonu kanaa ba ngelawal ndémbeex la maanaam ngelaw li nga xam ne boo toogee ci tefesu géej gi ngelaw li lay gumpa ni mu neexee borom jëmma ju rafete noonu kanaa boo ko xoolee noonu lay neexee wala ab sardin boo xam ne bu sëq la ak mbooleem mi meññeef mu ne déedéet xëpp na ko noonu nga ko mën a imaginer waaye xëpp na ko maa si waa xulqi ci duut jikkoom ja an nasimu ngelawal nasim jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a neex ngelawal nasim wala xayru muhayyaw duut xarxaran ba arrawdatu sardin alqanaw bu daa ji sëq sardin bu sëq bu rafet sax xarxaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko gën a taaru kulluhu léppam rahmatun yërmande la wa xasmun léppam takku la wa xasmun léppam dogu la wa waqaarun léppam wegeel la wa xismatun léppam ñoŋe la wa xayaawun léppam kersa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam léppam yërmande la waaye léppam takku la maanaam lim dogu xoon na ne xaduna bi yëpp danañ seede laa ilaha illallah wala mu rey leen ñoom yëpp ci loolu lu dogu woon te loolu la def wa xasmun léppam takku la wa waqaarun léppam ñoŋe la moom yonent bi sall léppam wegeel la lu mu def ci dal la ko def ak wegeel wa ismatun lépp ñoŋe la waaye léppam kersa la bépp loo xam ne ak mbañ rus la lu ñu xam ne nit bu ko defee ñu ayibal ko ci wala ñu xeeb ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam musu koo def te kat jafe-jafe yi li muy tar moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam musta tàqale ko ak muñam waaye itam musta am koom xalal ba loola tàqale ko ngoram laa taxul du fecci albasaaw jafe-jafe yi minu ci moom xurus sabri bu mu muñ wala tastaqifoo du ko tàqalee ngoram asraaw koom ma karumat yaa gëj jël ñu dem nee na karumat mat na nafsuhu bakkanam ba moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa sabab soosu maa yaxturu du toq as suu lu ñaaw ala qalbi ci xolam wala fax saw du caagee ne njombe moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nafsun kaamila la yor bi mu yoree nafsun kaamila nag moom moo tax loo xam ne aw njombe la wala ñu ñaaw la du toq ci xolam sax sakk ay cëram du ko def ndaxte bakkan yi juróom ñett la dafa am nafsul lawaam nafsul amaaratu bi sooy moo njëkk nafsul lawaam nafsul munmayira nafsul radiya dégg nga nafsul mardiya nafsul sakkiya ak nafsul kaamila dégg nga nafsul kaamila nag moom mooy bi ñuy sàkku mooy bi nga xam ne boo ko jotee rek nekk di xalifa yàlla bakkan boobu nag moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa la nekkoon moom moo tax xolam lu ñaaw du ci toq benn njombe du ci toq sakk ay cëram di ko def xasumat màggana nixmatul ilaahi xéewalal yàlla xale ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax fastaqalat sakkoonaa néewlu li sikkiri ci tudd ak xéewalu yonent bi fastaqalat sakkoonaa néewle ay xéewal li sikkiri ci tudd ak xéewalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam alxusamaa wu yonent yi ak wali yi waaye màgga yi mooy yonent yi ak wali yi boo tuddee xéewalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam may yi ko yàlla jox nga tudde mayi keneen kooka dafay néewle parce que xéewale yàlla ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la màggi bàyyi na yàlla moom yonent bi moom yàlla dafa jël jëmmam rek may ko kon jeex na keneen amatul leen ku xamati rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo la jox moo tax mu ne boo tuddee may bu suy na boo tuddee mayi yonent bi rek keneen fay néewle parce que ci mayam ci moom lañ jëlee jaxilal réerée na qawmuhu aw nitam xale ci moom fa axdaa mu daal di du mooyu wa aqul hilmi borom sago ndax boo baaxam al iqbu daaw mooy du mooy ay gaayam dañoo réeré martabaam bi ba daal di ko weddi mu baxal leen ngir yàlla wasa xëpp na moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam alxaalamiina mbindeef yi xilman ci xam-xam wa xilman ak ci sago mbindeef yëpp moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen ëpp xam-xam moo leen ëpp sago fokkoon xilman wa xilman dafa leen a nasab ci tamyiz maanaam wasa xilmuhu xilmul awalina wal axirina wa wasa xilmuhu xilmal awalina wal axirina mu daal di ko tamyiz mu xawal an ma fool moo tax mu ne wasa dégg nga mu xawal anil fayil wasa ëpp na alxaalamiina mbindeef yi xilman ci xam-xam wa xilman ak ci sago foofu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam baxrun géej la lam tux yi du ko lottal
al axbaawu safiya ba dee loolu nga bind téere bi al ixtaawu la bind waaye al axbaawu laa miinoon al axbaawu safiya géej la te géej nag loo ci sëf lu mu diis loolu du ko lottal mën na koo supporter moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam li ko gaa yi doon def dara la ci jegul mustaqillun aji sakkoo néewal la moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam dunya ka sa aduna bi an yunse ba sakk bay askaneef al imsaaku ak jàpp mi laa ci aduna ilay ci yonente bi wal ixtaaw ak joxe yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa néewal sa aduna bi lool ba moo tax moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam mus sa jàpp dara ngir aduna mus sa joxe dara ngir aduna lu mu joxe yàlla tax mu joxe ko lu mu jàpp itam yàlla moom moo tax mu jàpp ko li tax mu ne sax aduna bi pour noonu la waaye du pour yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi muy wax fa ci aduna li mu bëgg ci aduna dafa ne xub bi ba ilayya min dunyakum salaasun seen aduna bi yéen la wax kon moom bokku parce que dépassé na ko bëgg loof soppaloof na ma ci seen aduna bi ñett ñu ne ko ñett yan as-salaatu wa tiibu wa nisaaw mu ne bëgg naa ci jigéen ak déng julli ak parfum mu ne ñett yooyu daal la ci gën a sopp maanaam loolu bu teg boo déggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko dafa am foo xam ne boo fa tolloo ci xaal boo am na julli rek moom moo la ko mën a wàcceel am na ci loo xam ne jigéen moom moo la ko mën a wàcceel am na lu ci loo xam ne itam parfum moom moo ko koy wàcceel moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne moo tax sopp naa ci seen àdduna bi yooyu samsu fallin jantam ngëneel la taxaqaqa hóolu na asanu njortey fii ci moom annoo nag moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam as-samsu mooy jant bi rifatan ci yëkkatiku wa diyaaw ak leer fa isa ma daxaa ndem ceeñaak lu na mooy ndem génn na yor maha day far nooruhoo leeram nga asila ker ya wa xat asbata saxaloon na adduwaaw yor ba asila la ker yi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy jant bi nga xam ne su feeñee mboolem ker ya daal di nëbbatu donte waxtu yor bi nga xam ne sax fa la ker ya saxee sax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko feeñee ker ya daal di nëbb dégg nga moom lim ci nam rek xam na taxawaay bu ko yonent bi taxawee dafay nekk kenn ci mbindeef yi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon mbindeef yëpp dañuy feeñ waaye xam na taxawaay boo xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko taxawee dafay nekk jëmmi mbindeef yi boo boobaa moom rek moom mooy xam dara dootu am dégg nga wax waaw faka annal wax kii la nag su fi yanke la faka annal xamaamata dafa mel ni niir wa istawdahatu xabal na ko man ñi nga xam ne asalat keru na min si lii ca keram nga addu fa faw saaba ya moom niir bi nga xam ne moom moo ko daan tiim di ko keral moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu tàngee bu di ko keral dafa mel ni niir woowa sax bi mu demee dafa koo waccee saaba yi maanaam leeru gëm yàlla gi ak xam-xam bi ak doon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xam-xam dafa bi mu demee dafa koo baxee saaba yi moo tax niir woowu mu doon keralee mbindeef yi ba dun lee réer saaba yi ñoom ñoo walbati ko di koy keralee mbindeef yi nga wax xafiyat nëbbu na hindoo fa moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam alfadaawilu ngëneel ya wan jaabat xuññeeku na bii ci moom al axwaawu réer ya xan xuqooli naa ci sun xel yi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngëneel ya dafa nëbbu ci moom dégg nga te sabab gim nëbbu ci moom nag suñ ko bëggee ci suñ biir xol yi rek gépp réer gu nekkoon ci suñ xol yi mu daal di ko avance moo tax mu ne alin nujoomi moo ndax neel na bidiw tajallin ak feeñ maa subi ànd ak suba am li salaam yi moo ndax neel na lëndëm baqaawun des maa sam si ànd ak jant déedéet ngay wax moo tax xol bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg rek lépp luy kéefër lépp luy réer daji génn mu gisul xawli aju lottalee ci wax la moom yonent bi wal fi haali aju lottalee ci jëf la karimul xalqi ku sell bi ku rafet bind la wal xulqi ku rafet jikko la muxsitun ku maandu la mixtaawun ku mën a joxe la moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxam yëpp mu gisa la kenn mënut a waxee ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ci fasaa ak balaax ak mën a jubal nit waaye itam jëf ci dëppoo jëf ju yàlla gërëm moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam lottale na ci kenn mënut a jëf lu mel noonu waaye bindam lépp a taaru waaye jikkoom itam lépp a mat ku maandu la te ku mën a maye la moo tax laa taqis bul natta bin nabi ci yonent bi fil falli ci ngëneel xalqan benn bindeef ci ngëneel bul nattaleeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bindeef ba yaakaar na xam ne ku tolloog moom martaba ci ngëneel foofu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam albahru mooy géej ga wal anaamu bindeef yi idaawun ay xasar lan ñi ci des ay mbalka dong lan moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom rek moom mooy géej gi te mbalka mu ci xam ndox moo la may ndox moo tax mu ne kullu fallin bépp ngëneel fil aalamiina ci mbindeef yi fa min falli nabi ci ngëneelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam istaaruhu la ko habbee alfudalaawu yonent yeeg wali yi bépp ngëneel boo gis yeneen yonent yi xam ko wala wali yu xam ko xamal na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko habbee waaye moomuñ ko ñoom majaas la ci moom
waaye ngëneel bi xaqiqatan ngëneel ab yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku xam rek ci moom nga jëlee Adama ci moom la jëlee Nuhu ci moom la jëlee Musa ci moom la jëlee Husa ci moom la jëlee Suleymaan ba yonent yëpp jeex mboolem wali yi fi nekk ku ci xam martaba amal na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga jëlee yonent yëpp ci moom lañ jëlee moo tax bi yonent bi ñëwee doo gisati genn karaam ak benn yonent doo gisati benn téere benn yonent te moom téereem yaa ngi continuer karaamam yaa ngi continuer mujisaam yaa ngi continuer parce que ay karaama la ko def jox ko wali yi wala nee na borom tuway bu jàngoo sox loolu la bàyyi wax moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu feeñee dootoo gisati benn jeexit ak benn yonent lu mooy moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam